bismillahi rahmaani rahim. Seex Bamba ne xamul nawet bu gàntu këm mënta dimbalee ka xol ba gàntu wax fir li kulli man ilaya maala wa an yadayhi laa tu sax sih maala. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne jublu na ko du tàggoog alal. Sëriñ Fàllu Galass Syll nag daa am loo wax mu bëgg laa cee ndokkeel. Fàllu Galass Syll de yow wax nga dëgg sa baat ca kaw fu sëñ bi am ndam fu ne yow danga ko wax bay ci sawaar. Sëñ Fàllu tey ma feelu la man Mat Lamin Jóob tane la yow fi nga ko riig rek foofu la leeral nga fii lu leer ni weer. Jàmbaar ju jëf lu rëy rëy lu nit yi ñëpp war di roy. Sëñ Fallu yow kañ nga ko kay xorom si yow fay nga ko naar. ña defe woon ni Makkiyu moo yore woon sëñ Mbakkiyu Makkiyu dem far Mbakkiyu la mu jëfoon mu fol ko ñaar la mu jëfoon mu ful ko ñaar. daa joxe woon ab milliard am noonu jóg ni lii du ñaar mu joxe ñaar ci milliard ñanoon du ñaar yóor di liyaar. daa joxe woon ab milliard am noonu jóg ni lii du ñaar mu joxe ñaar ci milliard ñanoon du ñaar yóor di liyaar. jumaa yi Tuubaa ràññi la jumaa yi Masaalik ràññi la sëñ Muntaxa mii sant la ak cantu sëñ Siidi Mataar. dangaa juddoo ci taalube sa baay itam dib taalube ngay jëf-jëfiinu taalube bay joxe nii ay milliards. ku mer ci yow moo xala xam yoonu murit am nga ci ndam. ku mer na mer ba gajadam Mbakkiyu jam nga la nga dir. buur yàlla mii yàlla na la fay Mbakkiyu saw tur bañ a fay. sëñ Bàmba it dellu la fay sa jëf na siiwe ni Dakar. say jëf danaa ko leeralaat ngir yow ëllëg da nga dikkaat defaat lu rëy lu raw xalaat tool bii de danga ci bay sawaar. say jëf danaa ko leeralaat ngir yow ëllëg da nga dikkaat defaat lu rëy lu raw xalaat tool bii de danga ci bay sawaar. jaar nga ci yoonu njugo wa yow yaa ngi ci digg xàll wa ku foog ni yaa ngi ci ñall wa montaru xel ma daa rataar. li tax nga tudd Mbakkiyu di jëf ci ahlu Mbakkiyu roy nga ci yow nag Aliyu jàmbaari Xaybar ak Badar. kon jàmbaar loo joxane dafa def ci Sëriñ Tubaa ku def ci Sëriñ Tubaa nag suñu ëblaat ne woon na ñi ko war fay mooy ñuñ Sëriñ Tubaa ñu ne leen man mooy bu nun di jëfit ñuy tàgg ko def allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli